اتق الله يا أمة الإسلام. يدنس قرآنك وتغتصب نساؤك ويؤسر رجالك، ولا عمر لك ولا صلاح الدين ولا خالد يغزو الرومان ويقهر الصليبيين. إن الحياة قليلة لذاتها والموت فيها هادم اللذات. ما أقصر الأعمار عند رحيلنا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. bu loolu jàllee dafa am lu ñu war a xam ni programmé woon naa tey pour bu yàlla dogalee ñu féex ci guddi gi ñu waxtaan ci, ndax yàlla mu dolli ñu ak waajtaay kuñ war a waajal tukki bee ñu jëm tamit bis penc. loolu mooy mbir moo xamante ni su ma yebee tudde ko xew-xew, waaye daa bokk ci xew-xew yi nga xamante ni xew-xew ba ca kanam la, ñëwagul. kuy nettali xew-xew bu ñëwagul nag defe naa ni war nga am jokkoo direct ak sa borom. kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ci li ko boromam wax yu mu xam ko te digal ko mu jottali ko daf kee bokk. mu waxtaane mel ni mbir moo xamante ni yowmal xiyaam lay xewe, te muy jullitub yàlla bi nga xam ni mooy mujj génn sawara, mooy mujj jéggi siraat, te mooy mujj dugg aljanna. kooku de mbokki jullit yi ab xisaam lu daw yaram la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan nekk li saxaabatul kiraam ridwanullahi alayhim. saxaaba yi nag yemale wuñu woon loolu nga xam ne ñu ngi ko doon taataane ci sang bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yemale wuñ ko woon ci seen bopp, waaye dañ ko doon tasaare fépp fu ñu nekk dañ ko doon tasaare. loolu moo ci jotale taabi'un yi ñoom it yemale wuñ ko ci seen bopp, dañ ko doon tasaare. loolu moo ci jotale taabi'in borom xam-xami lislaam di ko donnante, di ko jolante génération par génération ba niñ ci jote ñun ñi dara réeru ci, dara manqué wu ci. yal na yàlla fayal ñu suñ borom xam-xami lislaam rawatina waa xadiis, ñoom ñi nga xam ne ñooñu jottali yonent bi ki mbiram ba tax tey lépp loo xamante ni xam nañ ko ci yonent bi ngëneel li ci ñoom lay dellu ridwanullahi alayhim, ñoom ahlul xadiis. boo ko jullit yi xam ngeen ni yowmal xiyaama gëm ko dafa bokk ci arkaanul imaan yi juróom benn. ponki ngëm yàlla yi juróom benn bokk na ca nga gëm bis penc bi ni dana ñëw, waaye gëm googu yi du la jariñ lu dul danga koo gëmee ni ko alquran ak sunna jàngale. bu ko gëmee ni ko maanaam nettalikat yi nettalee te amuñu yenn cëslaay lu dul seeni bànneex, waaye danga koy gëmee ni ko alquran jàngale, gëme ko ni ko sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. bis penc dafa bari ay mashahid, dafa bari ay taxawaay. am na fa jataay boo xamante ni ci la jaam ñiy dekk. bu ñu dekkee ñoom ñëpp dañ leen di pang, ñu war a jëm ca fa ñuy tuddee ardul mahshar, mooy suuf soosu nga xamante ni ab terrain la di bayal bu yaatu ba gën a yaatu àdduna. ñu war faa daje nit ak jinne, ñu taxaw yàlla àtte jaam ñi. foofee bu njëkkee ci seeni bàmmeel dekki ca fa nga xamante ni fa la ñu faatoo, war a jëm ci ardul mahshar, kenn ku nekk borom bi subhanahu wa taala day wax na ni kenn ku nekk borom bi subhanahu wa taala
xibaar nañu ci alquran ni muy demee bu keroogee leer amu fa subhanallahi alwahid al ahad as-samad li ko tàmbalee fi ngay dekkee ci sa bàmmeel war a dox jëm ardul mahshar mooy fi yàlla di pang jaam ñi war leen àtte diggante boobee lu dul sa leeru ngëm yàlla amu fa ngir mën laa niital nit kuy yorub torche amu fa ay projecteur amu fa lampe buy tàkk amu fa kenn ku nekk sa leeru ngëm yàlla ci ngay niitoo ba dem fa nga xamante ni mooy ardul mahshar am na ñoo xamante ni seen leeru ngëm yàlla day mel ni jant nga xam ni fi ñu taxaw ba fu seen bët yam day leer ngir leeru ngëm yàlla gi da koy mëdd day mel ni jant bu nekk ci diggu njolloor am ñoo xam ni seen leeru ngëm yàlla day mel ni weeru badar wu toll ci fukki fan ak juróom am ci ñoo xam ni seen leeru ngëm yàlla day mel ni lampe projecteur bi gën a leer yi ñuy taal ci stade am ñoo xam ni seen leeru ngëm yàlla day tolloog benn clignotant boo xamante ni gunóor googu di tàkk guddi di xuy di xamaj noonu lay mel nekk ci seen baaraamu tànk bu dijj bi bu ne xuy ñu samp jéego bu ne kamaj fay ñu taxawaat ndax noonu la seen leeru ngëm yàlla toll bu keroogee kéefar yi bokkaalekati yàlla yi duñ am dara ci leer ñoom xuy xamaj googu sax du leen fa fekk bu ko defee ñoom fa la ñuy tëdd duñ mën a jóg duñ mën a dem bu ko defee yàlla nee na malaaka yi fekk leen fa nag di boole cëmbër gay digg bopp bi ak tànk bi nga xam ni buñ ko boolee loolu position bi gën a métti ci position doomu aadama la mooy ñu jàpp ci sa ndëggul tànk xëcc ko ba ci sa digg bopp boole ko njubbal bopp li di leen diri moom la borom bi naan yu'raful mujrimuuna bi siimaahum fa yuxazu bin nawaasi wal aqdaam fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan keroogee nag lan leen di jiital indi leen malaaka yi naan leen haadihi jahannamu allati yukazibu biha almujrimuun yatuufuuna baynaha wa bayna xamimin aan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan ñu indi leen nag ñu daal di direeku ñëw mashhad boobu benn la ci mashhad yi waaye indal misaan bu ñuy peese jëfi jaam ñi benn mashhad la waaye indi tataayuru suxuf bu téere yi di naaw kenn ku nekk war a jot téereem kii jote ko ci ndeyjoor kii jote ko ci càmmoñ looloot mashhad la ci mashahid yi waaye jiggim siraat looloot mashhad la bu keroogee bu ñëpp dajaloowee bu leen jàpp ni mukk ñëppay ànd jéggi siraat déedéet yéefar yi nga xamante ni ñoom dañoo weddi woon yàlla weddi gu fés samp leneen lu dul yàlla def ko boroom di ko jaamu te fesal ko te nëbbuñu ko ñooñu moom yonent bi saa sallam wax na seen mbir nee na yajma'u llahu nnaasa yawma alqiyamati fa yaqulu man kaana ya'budu shay'an falyatba'hu nee na bu keroogee buñ dajalee nit ñi yawmal qiyaama dañuy wax ni lépp lu waay doon jaamu na ko topp lépp lu waay doon jaamu na ko topp bu keroogee nag ña doon jaamu jant ba daal di def mbooloo ànd ak jant ba ñu daan jaamu weer wa noonu ka daan jaamu xërëm noonu ka daan jaamu nit kum samp ci kanamam noonu ka daan jaamu malaaka noonu lu waay doon jaamu tadu yàlla daal bu keroogee yow moom wan nga ginnaaw bis bi wan nga ginnaaw mashhad bi ànd ak loolee tàbbi ji sawar wal iyaazu billah yonent bi nee na nag bu keroogee nag wa tabqa hadhihi al ummatu fiha munafiquha bu boobaa nag xeet wi daal di fiy des muy ummatul islam ñoo fiy des waaye naafiq yaa nga raaxaloo ca biir way gëm ña nag naafiq ya ak way gëm ña nga raaxaloo kenn xameewu ci kenn bu keroogee nag borom bi subhanahu wa taala nag daal di leen di dikkal nag ni leen comme yéen a ci des léegi siraata ngi ñu gàcc ci kaw jahannama ca dem leen ngeen jéggi nag bu keroogee yonent bi saa sallam nee na
yonent yépp seen ñaan keroog mooy allahumma sallim sallim, yàlla musalal musalal. nit ñi nag daal di waaxu nag dëgmal siraata nga sew ni cinkóor, muy fiil googu nekk ci geenuk fas, waaye mi ngi yor lu mel ni ay ndik, yorit ay teqatal. nekkul benn pont bu tàlli rek, waaye dafay pont boo xam ni dafa am ay fakkastal, am ay teqatal, am ay ñaw ka nga war cee jaar jéggi. waaye nag bokk jullit ñi foofu moom booye boo ni problème la, waaye du problème la ndax lu mel noonu lu tiitlu la, waaye du problème ndax foofu du pexe mooy jéggi, du entraînement mooy jéggi, du am équilibre mooy jéggi. xam ngeen bu doon loolu bu doon ci àdduna la am, ki la ëpp équilibre, ëpp la entraînement, ëpp la physique, jàpp nañ ni moom lañ ëpp ci moom yaakaar. waaye fii moom nekkul physique wala équilibre wala entraînement, waaye ngëm yàlla moo lay jéggi. bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ñi dañuy jéggi siraat bi qadari amalihim, ci kéemtalaay seenu jëf, kéemtalaay seen ngëm yàlla. bu keroogee moom ay pexe amu fa, triche amu fa, équilibre rek physique yooyu yëpp amu fa. la fay dox rek mooy nit ñi dañuy jéggi ci kéemtalaayu seenu ngëm yàlla. moo tax yonent bi nee na da ngay gis koo xamante ne gaawaayu jéggi gi muy jéggi siraat mooy raw fi sa bët wi xefeek di xippi, sa bët peru bët bi, maanaam sa mbaru bët bi ci kaw fi muy laale ci suuf di xippiwaat, am na kook jéggim siraatam mooy gën a gaaw loolu, ndax noonu la ngëm yàlla am toll. am koo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gaawaayu njéggim siraatam day mel ni melax yi ngay gis buy taw éclair. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am koo xamante ni gaawaayu jéggi siraatam day mel ni ngelaw, am koo xam ni day mel ni taw, ndoxu taw noonu mu gaawee buy jóge ci nuage yi di wàcc ci suuf, maanaam trajet bi noonu mu gaawee am na kook noonu la mel. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na kook day mel ni fasu naaru góor wuy daw, fasu naaru góor wuy jaab, ñu koy njaabal muy daw. am koo xamante ni njéggim siraatam day mel ni kuy daw, ponkal waxambaane muy daw. am koo xam ni day mel ni kuy dox. yonent bi nag nee na am na koo xamante ni day raam di darngu, ndax noonu la ngëm yàlla am toll. di darngu ni jaan di darngoo, noonu lay darngoo ca siraat, lakk gaak ferñeent ya lépp di lakk yaram wa, waaye muy góorgóor luy darngu rek, ndax tàbbi ca biti moo gën di tàbbi ci biir jahannama. bu keroog yi teqatal yaa ngay teqatal nit ña, waaye teqatal yi daf lay teqatal ci kemtalaay sag jëf. bokk na ci lii sabab teqatal yooyu nit ki nuur ci ak mooy yàlla gu bari, nuur gu nit ki nuur ci ay bokkaale, ay mooy yàlla bàkkaar yu mag. loolu mën naa waral tarxiis ca siraat ak yu mel noonu. bu keroogee nag nit ñi kéemtalaay seen gëm yàlla moo leen di jàllale ci siraat googu yi. siraat googu yi nag boo xamante ni jullit ñi jéggi nañ ko ba noppi, foofee nag du caagee ni jéggi nañ siraat rek dugg àjjana fi des na lu ñuy tuddee al jisr wala al xantara. am na beneen pont bu nekk ci diggante boo jéggee siraat ba noppi bala ngaa dugg àjjana, am na beneen pont bu fa taxawaat. pont boobu nag ñu bari duñ koy wax, waaye pont bu jar di waxtaane la. xantara boobu yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaare na ni nit ki bu jéggee siraat ba noppi, foofee lañ koy sellale ci bàkkaar yi nga xamante ni ay tooñaange la lu doxoon ci digganteem ak ay mbokki jullitam. waaye day tooñaange yoo xamante ni du la tee dugg aljanna, mënulaa tee dugg àjjana, waaye nag doo ko yóbbaale biir àjjana. foofee nag ci la ñuy fayantee tooñaange yooyu bu ñu noppee ñëpp ànd door a dugg aljanna. tooñaange yooyu lu mel ni tey masalan nit ki ëppoon nga ko doole rek, ngeen wax coow nga jaay ko doole duma ko, yowmal xiyaam yéen ñaar ñëpp ngeen nar a dem àjjana. pont boobee duma yooyu nga ko duma woon
sa borom dana ko jox doole ju toll ni jam la joxoon ci àdduna mu duma la duma yu tolloog yi nga ko duma woon ngeen door a ànd dugg aljanna. maanaam xeeti tooñaange yooyu yi moom la yent bi di wax naan yuxlasul muminuuna min annaari fa yuxbasuuna ala qantaratin bayna aljannati wannaar fa yuqassu li baadihim min baadin mazalima kaanat baynahum. yent bi nee na maanaam dinañ sellal aji gëm ji, dinañ ko sellal, dinañ ko musal ci sawara, waaye nag buñ ko musalee ci sawara mooy bu jéggee siraat ba noppi am na nag foo xamante ni dañ fay def escale ci benn xantara bu nekk ci diggante sawara ak aljanna. foofee nag la ñuy fayantee tooñaange doxoon seen diggante foofu ci àdduna ba kenn ku nekk set wecc. koo pesoon bu la ko baalul mu pes la, koo gëddoon bu la ko baalul mu gëdd la, ba ngeen delloo lépp loo xamante ni dox na seen diggante ba set wecc boobaa nag ngeen door a ànd dugg àjjana. moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan fa walladi nafsu muhammadin bi yadi la ahaduhum ahda bi manzilihi fil janna minhu bi manzilihi kaana fi dunya. bu keroogee nag foofee nag la nit ñi nga xamante ni ñoo jéggi woon siraat dal di ànd nag tàbbi aljanna. léegi mu des ki nga xamante ni moom lañu war a waxtaane te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ci biram lu bare mooy ki nga xamante ni mooy mujj tàbbi àjjana. kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit la boo xam ni aljana moo fay mujj a dugg. nee na benn waay la boo xamante ni luy jéggi siraat ndeysaan leeru ngëm yàllaam ak kéemtalaayu ngëm yàlla gi nga xamante ni ci la nit ñi di jéggee siraat moom lam ca am mi ngi yem rek ci waaj yu dox ak tànkam di dox ak tànkam, teqatal yi di ko teqatal, fakkastal yi di ko fakkastal. yonent bi nee na léeg-léeg mu dox ba yàgg fakkastalu ni dér mel ni kuy bëgg daanu ca kàmb ga, waaye mu fexe rek ba jàppandu ba taxawaat daal di continuer raam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ferñeent yaag sawara su tàng sa mu tiim di ko wésam maanaam di lakk der ba. nee na fa huwa yamshi marra wa yakbu marra wa tasfa'uhu an-naaru marra. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na noonu lay def. siraat bu ma leen ko doon misaal mi ngi mel ni pindub teen boo xam ne dañ cee gàcc ci benn barre de fer, nit ñi war koo jéggi mel ne ay sànqaleñ di jaar ci kaw barre de fer bi. xam ngeen ni barre de fer bi ñu teg ci kaw pindub teen, sànqaleñ si di ci dox, am ku taxaw ci fële ci kat la jàpp ci barre de fer bi di ko tourner. loolee sànqaleñ yi mën a daanu bari na lool. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waajooju nag noonu lay def, day dox ba yàgg teqatal yi feqatal ko mu nit këlëb këpp jëmmam ji ca siraat, waaye dal di raam rek doonte ña ngi koy lakk ferñeent yaak lépp di ko dal, yaramam waa ngay mbésamu. yonent bi nee na muy muñ rek di góor luy jàppandu di raam di fakkastalu di dox ba jéggi siraat. yonent bi nee na kooku bu demee nag ba jéggi ba jàll ba taxaw ca biti, li muy njëkk a def mooy geestu jahannama xool ko ni tabaarakallazi najjaani minki, daal di ni laqad aataani allahu shay'an ma aataahu ahadan min al awwalina wal axirin. daal di ni sant naa yàlla mi ma musal ci yow. loolu lay wax sawara si. daal di ni man de bisub tey yàlla jox na ma loo xam ni ña jiitu yàlla mosu leen koo jox, ñu mujj yàlla mosu leen koo jox. maanaam mbégte mi àndal ndax jàppoon na ni du mucc épreuve bu méttee noonu, jàppoon na ni moom balaa egg dana daanu. bu demee ba egg ci biir ba egg ba jéggi ba taxaw ba xool xam ni léegi jéggi na, day jàpp ne yàlla defal na ko loo xam ni ña jiitoog ña mujj kenn mësu ko ci am. foofee nag lay defee li tubaab yi naan ouf de soulagement, noppalu lool nag ndax coono ji nga xamante ni moom la nekkee woon ci darti di fakka saloo ko daanoo ko jóg. daal di noppalu nag bu noppaloo ba yàgg waaye day téen rek xool seen lu mel ni genn garab,
xam nga ku nekk ci naaj woo xam ni dafa metti lool nga fexe ba génn naaj wa defe ni àdduna wépp aw naaj la nga seen garab goo xamante ni dafa naat lool te verte te doon garab goo xamante ni nag dafa sëmbërtal lool ker ga egg fu ne féex ma di ko jaar fu ne ba pare ca suufu garab ga mbalkaa nga fa moo xamante ni ndox ma fa nekk sell na sellaay boo xam ni doy na waar loolu lay dal di seen bu boobaa nag dootu am sago nag yonent bi nee na day wax ni yow sama borom rek waaye maa ngi lay ñaan ma egg ci garab gee ba kerlu ci keram gi naan ci ndoxam mi yonent yàlla subhanahu wa ta'ala ni ko baa bu ma la ko joxee doo ma laajaat dara mu ne ko fasante na ma ak yow kóllëre ci boo ma joxee loolu dootuma la laaj dara yonent bi nee na yàlla may ko foofu ngant ndax foofu dafa gis loo xamante ni mënu koo muñ buñ ko eggalee ca garab googee dana ca féexlu tëdd fa féexlu lool naan ca ndox ma waaye nes tuut rek dana séenaat geneen garab goo xamante ni mooy dàq garab gu njëkk gi moo koy gën a leer gën koo sëmb gën koo def lépp loo xamante ni bakkan da koy bëgg mu daal di ñaanaat boroomam ni ko àgg ca garab gi dong di laa bëgg ba mën a xéewlu ca ndox ma foofee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boroomam subhanahu wa ta'ala ne woon na ko yow de dangaa fasante woon ak man kóllëre de waaye rek mu ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala nee na bu noppee foofee nag lay seen garab ga ca buntu àjjana nag muy garab goo xamante ni nag moom ca buntu àjjana fa la ko borom bi subhanahu wa ta'ala samp foofee nag lay xamee ne xiiwal gu réy gi mu doon dégg mi ngi nii bu ñëwee ba foofu nag ci lay dégg ay kàddu yu waa àjjana waxtaan wa ak ca biir mbégte ma xam ni fii dal ña fa nekk ña nga ca mbégte foofee nag lay ñaan boromam subhanahu wa ta'ala maanaam mu dugal ko ci biir aljanna borom bi subhanahu wa ta'ala xamal ko ni la nga fa am ma jox la ko tol na ni àdduna ak li ca biiram ndax jàppoon na ni day fees foofee nag mu ne borom bi xanaa yow dag may yéej ji Ibnu Mas'ud bu masaana nettali xadis ba egg foofu day reetaan bu ree ba ay dégéjam di feeñ daal di wax ni du ngeen ma laaj lu may ree ñu ne ko waaw lu waral reetaan yi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko mosaan di xibaar ba egsi fii da daan ree loolu moo tax salawatullahi wa salaamuhu alayhi daan nettali loolu nga xamante ni moom la jullit boobu di mujj dugg àjjana di dat te di ko te daan ci am mbégte mu rëy ba mu ko daan jural reetaan ndax yërmande ga sallallahu alayhi wa sallam yërmande gi mu am ci jëmm jooju yi nga xamante ni mooy wax yàlla subhanahu wa ta'ala fii de ña fi coow ñu ngi ci mbégte waaye daa mel ni fees na yàlla ni ko am nga lu tolloog àdduna ga nga dundoon lu tolloog fukkam loo xamante ni yow rek yaa ko moom fii ci aljanna yonent bi xibaar na ni kooki mooy ki nga xamante ni mooy mujj tabbi aljanna firdaws yàlla na borom bi subhanahu wa ta'ala dogal mboolem jullit ñi tabbi aljanna te borom bi subhanahu wa ta'ala xiir ñu ci luy dugal aljanna te musal ñu ci lépp loo xamante ni day yóbboo sawara salaamaaleykum wa rahmatullah فكأنها رمض من اللحظات يا رب إنك مالك أمر